soppe nga gis nañ at yi fan yi yëpp maire bu Kaolack su defee sortie cible am yëpp Médina la ko jëmee non seulement Médina la ko jëmee mais daf ko jëmee également dafa gën a yaatal mbir mi ba dugg ci faydu muy loo xam ne naqari nañu ba ci kanam yàlla ndax nit ku nekk pas-pasam la am sëriñ boobu maa ngi koy wax ne ko moom xamul faydu comme xamul faydu munu ci communiquer faydu dafa am nitam moom xamul sëriñ bi bu xamoon sëriñ bi bu xamoon Cheikh Mouhamadul Mahi xam ne kooku ni muy xoolee doom bët bi muy xool doomu aadama bët yi bi bàyyam daan xool doomu aadama moom lay xool doomu aadama comme sëriñ boobu xamul faydu nag dafay diaboliser loo xam ne dafa uute ak réalité dañ nekk ci année préélectorale màggal Touba yàgg naa am sëriñ boobu bi ñu ko falee léegi def na 4 ans communication bii mu def ci màggal gi nañ laaj lu tax màggal yi passé yëpp defu ko c'est parce que nekkutoon année électorale nekkutoon année élection moom ba muy tàmbali di wut ñun ñëpp dégg nañ li mu wax bi mu demee ba jeexal ba bëggaat bëgg naa yóbbu fu mu jëlee woon ndigal liggéey bi ñu def fii nii fii nag sëriñ amu fi bilan amul bilan Kaolack rawatina nag Medina Baye loolu xam naa ne ca kanam bu làng gi tijjee ñun danañ ko wax ne amu fi bilan te loolu lu ñuy duur lu ñuy wax nii rek lu ñuy laal la surtout ci Medina comme amu fi bilan nag bu mu jël kër gi wala mu jël ki gën a fort ci ñun tey ki incarné toogaay Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass nga xam ne ñu ngi ñaan yàlla mu sàmmal ñu ko ñu ngi ñaan yàlla mu wéral ñu ay cëram mu koy diaboliser ci ay wax loolu duur lu ñuy rafetlu soo amul bilan matériel amoo bilan benn bilan boo mën a wax fii ci dëkk bi boo def ci Medina ndax ba ngay laaj donte man gëw ma ko woon ndax waxoon naa ko ne woon naa leen kii c'est un capitaliste boo xam ne ku xam lan mooy définition capitaliste kooku doo ko jox mu jiite dëkk ndax leneen moo koy tax a jóg waaye boobu nit ñi am na ci ñoo xam ne gëmuñ ko wala gëm nañ li mu waxoon parce que man waxoon naa leen kii slogan yi mu indi fii nii ay suqali saxal xaw ma naka ay slogan defaru réew slogan defaru dëkk Medina xaw ma fu mu am bilan ci Kaolack mais Medina moom bokk ci li muy defal yeneen quartier yi sax ñun defaluñu ko amul benn 1 mètre wala 1 centimètre de pavage boo xam ne def na ko te mi ngi koy def ci yeneen quartier yi lu dul marché Kaar yàlla bii ni nekkoon fii ci ndimbali suñu maam Zeynabou Diallo mu ñëw teggi ko defal jëmba ci ay garab lii la fi def amul lenn luñ mën a laal ne municipalité def na ko fii parce que amul woon programme ku amul programme nag doo xam nooy def donc loolu beneen aspect la danañ ci ñëw ca kanam ki nga xam ne mooy rivalam itam suñ demee ba nga xam ne làng gi tijji na danañ ko wax ne ko kooku du maire mais am na bilan fii ci dëkk bi am na bilan ci Kaolack loolu buñ ca àggee ñun xam nañ li fi ñu jëm ak moom mais daal li ñu taxatu tey mooy wax yi nga xam ne mi ngi koy jëmale ci suñ sëriñ di ko jëmale ci suñ baay di ko jëmale ci suñ pas-pas ñu ngi koy ñaan mu arrêté ko semaine ci gannaaw man yóbbante woon naa ko ay wax yoo xam ne ay ndawam ñoo ñëwoon ci ñun bañ paree dama ne leen fay leen caméra yi ma waxtaan ak yéen ma yóbbante leen li ma leen yóbbante ci monsieur le maire ndax su ma teewoon suñ teewoon man ak moom su ma ko gisoon face to face danaa ko àggee mais comme gisuma ko te ay ndawam ngeen su leen wóoree ne du ngeen ko wax bàyyi leen ba ma gis ko man ma waxal ko sama bopp ñooñu garanti ma ne ma danañ ko wax te également wax nañ ko muy communication bi muy def ci dëkk bi saa yuy communiquer rek moom mën nañoo wax ne daf ñuy saaga dafay saaga parce que saaga duul tudd awra wax ju ñaaw am na wax yoo xam ne boo ko waxee mooy gën a ñaaw saaga bugguma ci dellu te sëriñ loolu daf koy répéter à chaque fois neexuñu bi ñu gën a naqari nag tey mooy suñ toogaay sëriñ bii nga xam ne moom suivrul kenn jox ko orientation ku dul bàyyi Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass parce que mooy xalifaam te li mu wax c'est diamétralement opposé ak ni sëriñ bi di doxalee sëriñ bi ki mu suivre mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki muy suivre mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu ki muy suivre mooy Mawlana Cheikh al Islam te ci continuité boobu la nekk ci continuité boobu la sëriñ bi nekk donc mënuñoo am comité bu màggee bu day nii ci biir tijanisme nga bëgg a wax ne kilifa gi gën a màgg feneen lay jëlee orientation wala keneen moo koy orienté loolu du lu rafet loolu li ko waral rek mooy dafa bëgg a diaboliser kër yi ndax ñun ak waa kër maam Serigne Touba ay relation yu positif la ñu am yu baax yu rafet yoo xam ne li ñu ci nettali ci taarix rafet rek la mën a nekk waaye kenn ci ñaari kër yooyu noonu joxut keneen ki orientation naan ko doxalee lii wala doxalee nii bokkuñu sax ndax ñun ay tijaan lañ te xanaa tijanisme soo xamee lim lamboo ak lim doon mënoo jëlee orientation feneen fu dul ci tarixa bi sax dafa fiir donc comme moom xamut bu bëggee wax lu baax lu positif sax du ko mën parce que xamut boo xamut da ngay noppi
mais communication bii nga xam ne génn na fan yi wax dëgg yàlla am naqadi nañu ba ci kanam yàlla man de naqadi na ma parce que ñi ma ko yónnee ñii samay baay lañ ñii samay bàjjan lañ ñii mbokki taalibe yi fu nekk nit ñaa ngi la ko yónnee di wax kon mu xam ne heurte na pas-pas si nit ñi ñu ngi koy ñaan nag loolu na ko arrêté wala mu dellu ci gannaaw suñ duggee moom ci langue politique ñun xam nañ yan réponse politique lañ ko indi wax naa tey loolu taxu ko jóg mais suñ ca demee danañ ko démontrer ne moom lim foog amut liñ xam ñun li municipalité bi waroon def te mu dégg ñu ko te defu ko loolu ñëpp mën nañ ca teg seen bët danañ ko démontrer kim yaakaar na nag toujours mooy manipuler nit ñi kooku buñ ca àggee danañ wax moom bilan bi mu am ci dëkk bi d'abord bilan bi mu am ci Kaolack bilan bi mu am ci Medina donte nekkut maire donc ñu ngi alerter Serigne Mboup na arrêté yii muy def na arrêté di diaboliser suñ kilifa diine yi na arrêté di leen manquer de respect non seulement ématut ci manquer de respect waa Medina rek mais manquer de respect mboolem këri kilifa diine bu nekk Kaolack mboolem këri kilifa diine bu nekk Kaolack Serigne Mboup manqué na de respect mënta muusa ka waane ba Kaolack wala Medina Baye du nekk capital faydatu Tijaniya mënta muusa ka waane mënta jëli feneen orientation indil ñu ko ba ñuy jumoo ci ñooñu ñun ci ki ñuy jumoo moom Mawlana Cheikh al-Islam Hadj Ibrahima Niass mooy borom Kaolack mu neex ko mu naqadi ko mu gëm ko ak mu ñàkk koo gëm loolu la yàlla def Kaolack gii fi ko Baye Niass yóbbu Kaolack gii taxawaay bi ci Mawlana Cheikh al-Islam Hadj Ibrahima Niass am loolu képp ku ko njukkeelu waroo def communication boo xam ne dafay heurter ay taalibeem na arrêté li muy def wax naa ne amul fenn foo xam ne nit dana fa jugee fu dul Makka wala Medinatu Munawwar laxas ñëw ca dëkk boobu di fa màggal juddu yonantu alayhi salaatu wasalaam wala di ziyaare fu dul Medina Baye Niass amul fenn ci àddina bi te ñuy ñëw duuñ ay moodu yu nekk ca dëkk boobu doomi dëkk boobu ñoo fiy ñëw te loolu moom sëriñ bu xam na ci dara kon fii na ko wóor yàlla ne fii capitale de la faydatu Tijaniya la nekkul pas-pas yi keneen na arrêté yi muy def mi ngi jéem a jaxaseeg sunu mbokk yi te ñoon jàmm rek lañ seq ak ñoom jàmm rek lañ seq ak ñoom teraanga lañ seq ak ñoom mbaax lañ seq ak ñoom ñu ngi koy doxal ci suuf ñun ñu ngi koy doxal ci suuf ñu seq lu nekk waaye discours bii mu indi moom bokku ci te dafay xajamal te duur loo xam ne daal taxawaay bu war la soo bëggee politique kaay nga politique langa gaa ngi nii mais nga politique ci bilan nga politique ci wax nga politique ci réalisation nga politique ci la nga digoon nit ñi te nga bàyyi suñu sëriñ si na arrêté li muy def nii sëriñ bi nag nekk na nit ku baax koo xam ne képp ku jàkkaarloo ak moom humanité lay jàkkaar moom xoolut yow yaay kan dafay xool ne doomu aadama nga ndax yàlla moo ko laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum bil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat moom bët bi muy xool doomu aadama moom sëriñ bu xamut bët boobu noonu moo tax mu foog ne largesse bi muy am ci digganteem ak sëriñ bi rek keneen amu ko nit ñaa ngi am lu ëpp loolu fuuf ci sëriñ Mahi ku ko xam ne képp ku jàkkaarloo moom loo bëgg ci moom ci mbaax ci mu digal la ci mu jàngal la ci mu orienté la dana la ko defal duur moom kenn mi ngi koy defal ñeneen ñu dul moom te ñooñu génnuñ di ko diaboliser ci biir askan wi kon moom bu mu profité ci mbaaxaay sëriñ bi ba tax na fii kenn tëjulu ko fi bunt saa yu bëggee ñëw ci sëriñ bi dafay ñëw sëriñ bi sax ku ko soxla boo ñëwee këram da nga koy gis mi ngi ci mbedd mi toog ma ngi ca lam nekkoon ca la baayam nekkoon ci la xalifa yi ko jiitu nekkoon kon bu mu ñu orienté mukk di indi beneen position boo xam ne ñun xam nañ ne li muy wax ay kilifaam santuñ ko ndax ki mu doon waxat sax boo àggali woon vidéo bi da nga dégg mu ne ko waaye yow itam bàyyal xuloo ndax moom jote naag ku nekk fii Kaolack jote naag politiciens yi jote naag commerçant yi jote naag journalistes yi jote naag gouverneur jote naag préfet tout récemment jote naag ministre de l'intérieur kon nit la koo xam ne jotee yomb na ko lool barki démb rek biñ taxawalee benn mouvement tuddee ko doomu Medina ngir ne dañuy indi loo xam ne daaw jural nañu loraange ci gàmmu gi muy canal yi nga xam ne moo nekkoon ci tëliraay bi biñ ci waxtaanee ñun génnee suñu xaalis mais avant ñi def dara xam nañ ne lii compétence maire la ñu def délégation dem ba ca ñoom toog ak ay représentant ñooñu wax ñu li ñuy wax ñu continuer ñëw di liggéey boo xam ne yow d'accord ci loo ci joxe sa xaalis liggéey boo xam ne d'accord ci loo yónnee say ndaw ñu ñëw liggéey boo xam ne d'accord ci loo xëyee jël ay kubéer yooyu itam di tëj ndax à notre grande surprise mairie bi dañoo génne benn circulaire wane ne ñun li ñuy def usurpation de fonction la li ñuy def waruñ koo def ndax amuñ ndigal ci ñoom te bañuñ ci ba yóbbu ba toppante ñun ci yoon loolu circulaire boo xam ne mairie bi génnee na ko mi ngi ci internet bi ñun ñëpp gis nañ ko te loolu mi ngi ko génnee après moom bu mu ñëwee indi participation mais nit ki loo d'accordut loo ci joxe sa participation loo d'accordut loo ci joxe sa ndigal loo d'accordut looy ñëwee gis na liggéey bi yow war nga cee def li nga di ko ci def te ñun balaa ñuy def dara dem nañ ci ñoom wax ak ñoom donc diabolisation ba mu commencé na ko arrêté lii sax taxuñoo jóg ñun li ñu tax a jóg rek mooy li muy wax suñ kilifa yi ak taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy am ci diggante ñaari kër yi nii di wane ne ñii ci kii lañ dépendre wala ñii ci kële lañ dépendre te loolu yëpp c'est des faux problèmes yoo xam ne moom moo ko créé li muy wax suñ mbokk yi jàppeewuñ ñu noonu ñun jàppeewuñ noonu ànd bu rafet la ñuy ànd boo xam ne jiitu na suñu juddu ñu rafetal ko mu toll fii bu mu bàyyi ba année bii nii année électorale mu commencé bëgg a diaboliser parce que 4 màggal dox na ci digganteem bi mu nekkee maire ak léegi
te amul benn discours bu mu tax bu mu waxee nii mais comme année bi année électorale la mu ne danaa profité wax li may wax ne samay kilifa lii lañ ma waxoon nangam ak non yooyu dafa baaxul na ko arrêté ñun daal lii mooy li nga xam ne naqadi nañu vraiment ñu ne woon danañ ci génn communiqué ci soo amee beneen question maa ngi lay déglu. waaye li muy tontuwaat ci boppam maanaam vidéo bi mu defaat di ko adressé xalifa bi daanaka li mu ci wax moo gën a bom li nga xam ne yan taxawaay la ndaw yi Medina war a taxaw ngir arrêté genre wax yooyu nga xam ne dañuy wax suñu kilifa. man daal maa ngi wax ak ndaw yi Medina di wax ak ñëpp gis nga nit kilifaam moo ko mën a ñoŋal sëriñ bu tey bu jotee woon nag benn taalibe murit su koy tontu du wax ne maa ngi adressé sama wax ji jëmale ko ci xalif général murit ñun ñoo génn. man maa ci njëkk a def communiqué mais dama bind man après samay mbokk ku mel ni Cheikh Boubacar doomi Cheikh Tijani ak ñeneen ñi génn wax suy wax na wax ak ñooñu mais loolu lan moo ci yoon sëriñ bi ba muy jël def vidéo am ne li may wax maa ngi koy adressé xalifa bi di wane ne moom njëriñ lim amal xalifa bi ñun taalibe yi amaluñ ko wala doom yi amaluñ ko dem na sax bay wax nan bi muy jógee tukki man la oo maa ko jëli bagage am yi maa ko indil ba këram man bi muy dem maa ko gungee mel ni sëriñ bi amul ko téyel bagage am wala amul ko indil bagage am këram na arrêté yooyu muy def communication bu salté boobu muy def vis-à-vis ak suñuy kilifa lañ bëgg mu arrêté ko yóbbante woon nañ ko loo xam ne caméra yi jëluñ ko te wax nañ ko parce que moom bi muy wax Touba am na lu mu indi ci wax joo xam ne man yóbbante woon naa ko kon wax ji jot na ca mais bii nag ñi ngi wax ak moom directement na bàyyi suñ kilifa yi muy diaboliser loolu baaxut na em ci yoonam em ci ngëm-ngëmam ñun ñu em ci suñ yoon em ci suñ ngëm-ngëm li nga xam ne nag ñoo ko bokk muy politique ci réew mi buñ ca àggee danañ ko wan ñun suñ taxawaay lan la ndax man de teel naa comprendre kan mooy moom ndax teel naa ko wax nit ñi dégguñu mais tey weddi gis bokku ci Medina nañ ma wax loo xam ne sëriñ def na ko fi ci mandaam bi nii donc loolu daal ñu ngi lay wax ne wax jooju itam wax la joo xam ne naqadi nañu boo ko dégg da nga xam naqadi nañu parce que yow mënoo jotee ak nit ne yow xalifa bi ci moom ngay waxat xalifa bi jotee wut ak yow na bàyyi xalifa bi na ko bàyyi lim seq ak moom ñoom ñaar ñoo ko seq na ko émale ci diggante nit ak kilifaam nit ak baayam nit ak sëriñam mais tey ku la laal ci Medina rek yow booy tontu da ngay tudd sëriñ bi loolu daal vraiment ñu ngi koy ñaawlu ndax loolu ñun duñ ko def moom laal nañu bu ñu neex bu fekkoon ne ñun duñ ay nit dañuy tudd kilifaam mais duñ ko def parce que kilifaam defuñu dara comme ñun tam suñ kilifa defu ko dara na arrêté loolu lillahi wa rasuli sëriñ boobu saa yu communiqué ci Medina rek yàlla du ko may tawfiq parce que intention am ci lii daf ko xamut nit ki loo xamut mënoo ci sëriñ boobu xamut faydu xamut niti faydu te ñun ay niti faydu lañ suñ wax ak ni ñuy xoolee nit ak ni ñuy jàppee nit dafa uute lool moom ak gis-gisam loolu nag may ak yàlla la yàlla moo ko may Cheikh Ibrahima may ko am toppam duñ gis nit ba xeeb ko duñ gis nit ba duñ ko wàccee wàccuwaayam su fekkee ne largesse boobu lay profité moom di wane ne lii ak lii ñun xam nañ fi muy waxee xam nañ li muy waxee loolu daal ñu ngi koy ñaan na ko arrêté. ñu ngi waaj a gàmm lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo war a gàmm ci ñi nga xam ne autorité yi ak li war a wàllu nit ñi war a gàmm ñu ngi ci nawet ndox yi taataa yi assainissement bari na ay détails yu ñu war a rek ban appel ngay def. waaw autorité yi ñu ngi leen wax ne ñun gàmm gi ñuy organiser fii nii gàmm international la du gàmm national gàmm la goo xam ne nationalité yi fii teew dana ëpp plus de 70 nationalités yoo xam ne danañ teew ci dëkk bii nii di màggal juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga gis nit koo xam ne dafay comité boo xam ne dañu loué avion ñëw gaare ko fii gàmmu ba pare jëlaat seen avion dem kon Sénégal wala autorité étatique nañ gën a bàyyi xel dëkk bii nii dëkk bi weesu na ñoom ni ñu ko jàppee weesu na quartier dëkk bi dimension weesu na loolu suñ cër ci ñoom li ñu war ci ñoom ñu ngi koy def ndax ñun kilifa gii ñu am fii tey mu nekk xalifa wax dëgg yàlla am dañu di ñu jàngal dañu di ñu orienté dañu di ñu wax comportement nit naka la war a mel vis-à-vis ak autorité yi lépp loo xam ne nii nit daf ko war a jox cër autorité sëriñ bi wax nañu ko jàngal nañu ba jàngal ñu police bi nekk ci mbedd mi sax taxaw ci circulation bi na ngeen ko wàccee wàccuwaayam kon kooku orienté nañu ndax bi mu njëkkee toog li mu njëkk a wax nit bu amul référence amul mémoire du mën a tabax dara discours boobu ñëpp dégg nañ ko kon nag ñoom li leen war ci dëkk bi itam ñi ngi ñaan ñi ngi def mais nañ gën a redoubler d'effort def xam ne Medina yokku na Medina yaatu na ci nawet lañ nekk assainissement bi boo génnee fii nii dëkk bi seeram dafay daw mais nag bàyyiwuñu leen ko ñun takkatoo nañ seet li nga xam ne lu em ak suñu niveau li ñu mën a def ñu ngi koy def mais li ci des nag moom état ko mën municipalité ko mën ñu ngi leen ci o wane ne gàmmu gi commencé na nañ ñëw li leen war ci dëkk bi ñu def ko te di lancer un appel solennel ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi ñu yombalal nit ñi itam seen ñëw fii nii parce que ñun ñi ñuy gàmmu sil dëgg la pourcentage bi ci nga xam ne ay sénégalais lañ bëri na mais étranger itam bëri nañ ci am na yoo xam ne duñ dégganteeg nit ñi sax làkk kon ñu ngi ñaan autorités yi nekk ci yoon wi itam nañ daan def nañ continuer di ko def vraiment ñu ngi collaborer ak ñun waaye nañ gën a redoubler d'effort xam ne gàmmu gi gàmmu international la ñun ñëpp nañ ci jàpp parce que gàmmu gi soo duggee Kaolack rek
da nga gis waa Kaolack ni ñu koy waajalee parce que ci année 2010 may nettali benn anecdote mooy année bi ñuy tijji jumaa ji gàmm googu noonu am na benn kër fii ci Tabangoy am na ñaari bus yoo xam dañoo jógee Nigéria ndax ñoom jàpp nañ ne buñ xasee dugg Kaolack rek fu ñu dugg rek kër Baay Ñas la bu ñu wàccee Tabangoy ñaari tali am na benn kër guñ dugg di yeesal seen jàpp ndeysaan ñoom indil leen basang indil leen ay kii ñu julli def seen i farata ñu ñaan fa ndox kër gi mujj gi ñoo togg reer berndeel leen ñoom ñu yaakaar ne agsi nañ ba finalement lañ ñëw léegi ñoom heure bu ñu ñëwee sax foofu la ñuy yem dal ci ñooñu te ñoom duñu ay tijaan ay murid lañ loolu mooy mbaax loolu mooy ànd loolu mooy relation mais sëriñ moom li mu ciy dugal nii wax dëgg yàlla bokk ci te loolu ñëpp xam nañ ne bokk ci na ko arrêté yaa ngi may laaj sax maa ngi wax ci mbiri sëriñ waaye daal lii daal na ko arrêté daal neexuñu daal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne kàddu yi nag wax dëgg yàlla am li tax ñu yëkkati ko dañ gis ne vidéo bii nga xam ne mi ngi circulé ci internet bi ñu bëri interprété nañu ci moo tax ñu yëkkati suñu kàddu wax ci di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañ gàmm ci jàmm te lépp luñ ci def rek yàlla nekk ñoo xam ne yonentu daf ñu jàppee ñu koy liggéeyal te ku liggéeyal yonentu sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas wax na récompense bi ngay am kon dëkk bi nañ gën a yaatal seen dënn yaatal seen xol yaatal seen kër yi tertu gan yi teral leen ñu gàmm ci jàmm ñaanal sëriñ bi yàlla may ko wér may ko kattan ñaanal borom gàmmu gi yàlla may ko wér may ko kattan ba li ñuy séntu ci moom mu ñu koy jox chaque année mu jox ñu lu ko ëpp maa ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.